seen doomu ndey Male Fofana ñoo ñëwaat tey jii di yeggale jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak Jotna TV di fëttali kóllëre ak yéen mu nekk jotaayu waxtaan tey jii li ñu bëggoon def rek mooy yeggale li nga xam ne jotoon nañ ko tàmbali xam ngeen ne ñu ngi woon ci li ñuy woowee ay ndëgërlaay maanaam ponk yoo xam ne daa am solo dafa mën a defar taxawaay ki nga xam ne mooy wax nekkoon nañ ci ndëgërlaayu mbooloo ndëgërlaayu kilifteef la njëkkoon wax nañ ci ndëgërlaayu mbooloo maanaam li ñëpp bokk. bu jëlee Sénégal mën nañoo wax wàllu diine jotoon nañoo wax ci ne nit ki buy wane boppam ci diine ji ci diine penc mi nan la ci mën a taxawee mu war a wane boppam war a bañ di wax boppam. léegi bu ñu ñëwee ci beneen ndëgërlaay dañuy ñëw ci li ñuy woowee ndëgërlaayu aada ndëgërlaayu aada moom bu ñu ko waxee mooy dafa yaatu xam naa dinañ ci tibb ñaar xam naa tey jéem a waxtaanee waxi Wolof Njaay xam naa lu mel ni Sénégal beneen yoon bu ñëwee. bu ci yàlla àndee xam naa dinañ waxtaane lu jëm ci wàllum kàll waxi Wolof Njaay boo déggee ñu wax ci rek Wolof Njaay koo xam ne ci dëkk bi la juddoo dëkk ci dëkk bi waaye nag nekk wolof maanaam dem na ba miin kàllaama wolof ba nga xam ne lu mu ci bëgg a wax rek mën na ko ci wax fi nga xam ne bu fekkee ne koo xam ne da nga ñëw nekk ci benn penc te dëkkuloo fa kon Wolof Njaay mooy koo xam ne dafa dëkk ci dëkk bi te kàllaama ji muy jëfandikoo ngir wax li mu bëgg a wax mën na ko ba du ci juum te lu ne ci xel mi rek wax na ko mën a wax ci kàddu googu. ñaareel ba waxi Wolof Njaay bi ñu koy wax mooy wax joo xam ne dafa jug di melal benn penc di melal ay nit ci benn makkaan benn place te mag ña fa nekkoon dégg nañ ko te waxu ci dara lu ñu gën a dem rek waxi Wolof Njaay day nekk loo xam ne day gën a am doole te Sénégalais yi bu dee dañu jël misaal Sénégal dañ ciy gis seen bopp. bu ko defee nit ki buy wax ak nit su bëggee ñu bàyyi ko xel bu bëggee nit ñi jàpp ne moom kat ak ñi muy waxal ñoo bokk yëg-yëg ñoo bokk gëm-gëm ñoo bokk lu ñu xam baax na mu ci tabaxal ay wax yoo xam ne ci aada ji la jóge ñu ne kii de xam na penc mi ndaxte wax ji suñuy mag ñoo ko doon wax kon kii xam na penc mi te tudd gi muy tudd kàddu yooyu dina tax ñu ne kii fonk na penc mi parce que ci penc mi lay sukkandikoo ngir wax yi muy wax xam nga koo xam ne dangay wax di jël ay misaal ci ay mag yu ne ci réew mi boo ko la koo xam ne da ngay wax di jël ay misaal ci ñoom yi ci ay savant yoo xam ne ay borom xam-xam yoo xam ne bitim réew lañu lañ jógee kon loolu daa am solo maanaam wax la ci biir wax bu ko defee koo xam ne day wax di wax ci penc war na moytu di dal waxi Wolof Njaay war na moytu di ko dal parce que boo ko dalee askan wi nga dal loolu dañuy àndi ci benn mbir bu am solo nekkul ne lu jóg rek nekk waxi Wolof Njaay am na ay wax yoo xam ne dañ ko dégg ci penc mi maanaam benn lu mel ni benn artiste wala benn waykat wala benn fecckat moo ko wax du caagin ne artistes yi lu ñuy wax du am solo waaye am na yoo xam ne ñu mel nañ par exemple suñu maam Njaga May wala maam Xarmay ma jaaga yoo xam ne waxoon nañ ko bi mu fi des ba léegi bokk ci lu ñu woowee référence culturelle ñu koy tudd maanaam dafa dem ba bokk ci Wolof Njaay waaye am na yenn wax yoo xam ne di bokk dara ak waxi Wolof Njaay wax yoo xam ne day jóg nit ñi di ko coow moo am dégg nga benn weer nga ci teg nit ñi fàtte ko kon yooyu faw ñu def ci attention bokkul affaire dafa wuute dafa bëri moo tax sax ba tubaab yi boo xoolee dañ lay wax dañ naan la proverbe wax la sentence wax la maxime wax la dicton am na ñu naan parémie am na ñu naan ethnotexte kon dafa wuute léegi nag yi nga xam ne day des yooyu lañu woowee waxi Wolof Njaay bu fekkee ne waxi Wolof Njaay la jamono lu muy gën a dox day gën a dëgër day gën a am doole bu ko defee yow bu fekkee ne yow da ngay wax ak penc mi da nga war a fexe ba yëkkati loolu waaye bul ko daaneel te booy jël ay wax yoo xam ne da nga ko bëgg a xarab da nga xam ne wax yooyu du ay waxi Wolof Njaay waaye ay wax yoo xam ne ci jamono lay ñëw lay dem nga melale ko noonu waaye bul ko askane Wolof Njaay kon loolu noonu dafa am solo benn bi ma bëgg a wax mooy waxi Wolof Njaay moom comme wax la joo xam ne kenn jëmbatu ko fenn dafa nekk la parole loo xam ne dafa désincarné nit ku nekk mën nga ko jël wax loo wax ci lu la neex donc ak Wolof Njaay war yomb na loolu nit ñëw waxal ko lu mu waxul donc wax yooyu ay wax yu diis la wax ko égal ak waxi Baudelaire ak ñeneen ñi
philosophie dégg nga yi nga xam ne dañu nekk bitim réew ni mu diisee wax yi wolof njaay noonu la diisee ñun nag dañoo war a gëm suñu bopp ba wax yooyu ñu jox ko boobu gëdd ndaxte wax yu diis la kenn war ko di ko fooy léegi loolu la ñu moo nekkoon li ñu bëggoon wax li njëkk a wax beneen bi nga xam ne dañ ko bëggoon wax mooy xam nga waxi wolof njaay nekkul loo xam ne day ñëw rek nga ñu wax la ko rek nga ne nga gàlloo ko déedéet wax yooyu day ñëw ngir soññ nit ki ci moo xalaat wolof njaay ci boppam yenn saa yi mu ñëw wax leneen loolu lay wane rek ci ñaari wax ñi faw nga xalaat ci da nga war a jëfandikoo sa xel dégg nga bu ñu wax ne par exemple benn wax ñu ne saaku bu deful dara du taxaw loolu ay nit mën nañ ko jël taawi ko ngir mën a layal seeni jëf yu safaanu maanaam man su ma toogee rek su ma ñàkkee awma lu ma lekk awma lu ma naan war naa mën a def lépp loo xam ne mën naa ko def pour am xaalis wolof njaay waxul loolu ci beneen ponk la waxoon naa leen ko yenn saa yi dañoo jël wax joo xam ne lii moo ko tax a jóg ñu jël ko waxee ko leneen dañ koy def ci lu ne wolof njaay waxul loolu te waxee ko woon ci anam googu bu ko waxee woon ci anam googu du ñëw beneen wax wolof njaay ne bu ñàkk ndox ku mu tax a naan petit bu robinet yu ubbee nga ruus kon gis nga même bu dee bëlee wolof njaay moo ko wax te bu fekkente ni mu ko waxee noonu la ko nit ñi di jëfandikoo ñëw na wax beneen wax woo xam ne ñaari danaa la xalaatal kon mënul wax lii ba pare wax la ci des ñaar yëpp dañ leen di nuancé day mel ni rek ñëw ci alxuraan jël benn laaya waraloo koo firi tant que xamuloo alxuraan ci boppam lan la wax ndaxte laaya boo jël am na beneen laaya buy ñëw bu koy mottali dégg nga tey yenn saa yi sax am na yenn saa yi alxuraan ñëw wax dara xadis ñëw di ko firi kon yooyu dafa complexe lu ñuy woowee analyse du discours waroo rek mënoo jël dara génnee ko ci fa mu ne nan danga koy firi kon loolu lu am solo la kon wax nañ boobu ñu joxe beneen misaal wolof njaay nee na mag naa ba cim réew nga ñëw mu ne la mag dina toog ci suuf di gis loo xam ne xale dina yéeg ci ko garab du ko gis nga ñëw mu ne la mag ku la mag moo la ëppi saga boo defee da ngay mel ni dafay ñàkkal fayda xale waaye ñàkkul ko fayda dégg nga boo demee ci Touba ay xale kenn du leen wax xale tout tànk lañ leen di wax ndaxte seen tànk moo tuuti waaye mën na nekk lu rëy boo gisee wolof njaay nee na la xale bu loxoom setee mu mën a bokk ci mag wala mu ne la puso bu réer xale mën na ko for mag mën na ko for kon yooyu kon yooyu da nga gis ne wolof njaay da lay xëcc ne faw nga xalaat dégg nga mag am na gëdd xale am na gëdd léegi nag ñun ñu sa bopp yow yaa war a xalaat xool loolu noo ko màndaxee kon wax ji woyoful boo kenn woyofal dafa gën a diis kon dañ ko war a jox ak ñetteel bi di nga gis wolof naan lu yëngu li ko yëngale ko ëpp doole maanaam képp loo xam ne dafa yëngu rek li ko yëngale ëpp doole boo ko xoolee ba ci biir li mu la bëgg a wax mooy bul gis dara rek lu ne tëll rek nga ne damm na xoolal li ci biir xoolal li ci biir booy analyser dara booy càmbar dara bul jël mbir rek di ko càmbare noonu foo nga xool li ko wër yëpp te ñaare li ko wër moo gën a am fuuf doole li feeñ mel ni ñu naan ku li ajee ku sut waaye am na feneen foo xam ne wolof njaay ñëwaat na wax fa ne lu la bett mën la kon fii nee na am na cas yoo xam ne am na situation yoo xam ne dara bu la bettee mën na la gën a néew doole waaye lim la bett dina tax mu mën la mën kon ñett yooyu ay misaal rek la yuy wane ne wax yi wolof njaay dafa xóot war nañ ko mën a joxaat gëdd buñ koy jàng def ay lu ñuy woowee ay genre dissertation yoo xam ne ay genre analyse yoo xam ne ay genre ay xeetu càmbar yoo xam ne xale yi wax yi wolof njaay li ñu koy jël di ko misaale kenn warul di ko fowe te kenn warul di jaxase wax yi wolof njaay ak wax yoo xam ne day ñëw day dem day ñëw day dem xam ne jamono moo ko kii rek nit ñi di ko waxee noonu donc loolu lu am solo la bay wax ci aada ji di nga faw nga xool misaal yi ngay jël ndaxte yow li nga bëgg a wax am na solo waaye ni nga koy waxee ñaare dina am na tam benn solo soo xam ne mën na ñëw ëpp la loxo ba nit ñi dégg loo xam ne yow waxuloo ko wala loo xam ne bëgguloo ko wax kon loolu moo nekkoon li nga xam ne bëggoon nañ ko wax tey jii donc ñi leen di leen gërëm di leen sant di ñaan yàlla mu def ñu dégg ak topp rek ba beneen yoon incha allah
asalaamaaleykum